L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant. fii laay tàmbalee démb ci guddi soxna Aïda Saliou Thioune xalif général kullu murit woon na ko ba mu ko woowee ci ay 19h dalal na ko di waxtaan ak moom ci jàmm ak salaam ci mbég di ko sant ndigal li mu jëfee muy ndigalul dem wuyi ko waaw waxtaan woowu mi ngi doon amee ci teewaayu Serigne Cheikh Abdou Latif mii di jarbaatam ak ci teewaayu Serigne Bassirou Abdou Khadre porte-parole yoonu murit ak it itam ci teewaayu Serigne Saliou Samb bi mu ko santee nag bu baax a baax gërëm ko ci njàmbaar gi nga xamante ne am na ko liggéey bi nga xam ni doon na ko liggéey ci màggaluk Serigne Touba gi cofeel pro mi ngi nuy xamal ni kàddu yi la ko yëkkati nee na ko day soxna Aïda Saliou Thioune man maa la wóolu woon ndax dangaa bokk ci sama njaboot waaye itam dama laa fonk lool ne ko teem jamono jii de seytaane ak coow dafa jóg te bu jógee rek li la war mooy nga daal di koy moytu bu baax a baax waxaati ko kàddu yi nga xamante ni moom la ko waxoon keroog ba mu ko yóbbulee nag ya ni ko dama laa yéene li nga xam ne moom laa yéene sama bopp waaye itam teg ca ni ko dama laa ñëwante lool ci biir liggéey teg ca ni ko ab murit kat bu amee Pastef bëgg sëriñ bi te di ko liggéeyal dañu koy lay biir di ko ñaax ngir mu gën a yokk Pastefam ngir mu gën a góorgóor ma lay biir di la fàttali ni la gën a la soññ bu baax ñi nga àndal ci diine l'islam ak ku taalibe ndax kat mooy liy jëriñ ab murit te nga fas yéene samp ay daara di fa jàngale alxuraan na xasaayid boo ko mënul ma defal la ko waaye soxna Aïda xamal na ko ni ci loolu la nekk Serigne Mountakha Mbacké tegal ko ni ko maa ngi lay ñaanal Serigne Touba gën laa sàmm te defal la lépp loo yéene ci liggéeyal ko lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Mountakha yëkkati wax ko soxna Aïda Saliou Thioune ak ñamu àndaloon kon képp ku ciy wax mbaa ngay mbel-mbeli di ci wax loo xamul yaa ngay tooñ ñi nga xamante ni commencé nañ cee wax di presse bi ak ku man di doon jàpp leen ni li ngeen di wax demewul noonu wax ji mooy lii ma la wax kàddu yi Serigne Mountakha moo ko yëkkati waaw loolu la wax waxul benn yoon ci déroulement cant gi waxul benn yoon ci jëmmi soxna si te kat li ma dégg média beeg ñenn ñi di ko wax ni moo taxoon ñu woo ko loolee day dara amu ca ndax kat bu dee sëy yooyu nuy wax sëy ya ban koy takk maa nga taxaw mbooloo maa ngi fi filmé nañ ko li ci gën a yéeme mooy soxna si sax fekkew ko sëy ya ka ko doon takk mi ngi wuyoo ci turu Serigne Saliou Samb laataa mu koy takk sax yëkkati na ci ay kàddu leeral lan moo tax Serigne Béthio di ko defee noonu am na sax ñuy jóg di wax ci presse bi ak ci réseaux sociaux yi naan soxna si da doon tudd ay doom maa ngi lay xamal ni la moom soxna si tuddul doom ka doon tudd doom ya mooy Serigne Saliou Samb waaye nag ku am sa wasila am nga droit jël sa doom ni ko ñaanal ma kon mbokki taalibe yi mbokki cantaakon yi nanu teewlu am na sax ñenn ci ñoom ci cantaakon yi ñu yëkkati seeni kàddu nit ñu coow leen ñun jaaxaluñu ndax heure bu Serigne Béthio defetee mën-mënam heure bu nu weesoo ci événement lu mel ni màggal mbaa 17 avril coow la day mel ni combay ñëpp di wax ci moom kon bu ñuy wax ci soxna si loolu day gën a dëgëral sunu ngëm waaw journaliste yi nga gis ñu ciy wax ci jamono yii nu génn nii la demee woon amul lu nu yekkul Serigne Béthio lépp luñ xalaat rek wax nan ko Serigne Béthio bañ nan ko ba daawu nu jaar ci turam dan ko daan sàllawle kon nag ñun cantaakoon nanu xam ni ñun ñëpp Serigne Béthio mooy suñu Serigne moom la nu gëm moom la nu yaakaar nanu fexe ba kenn bum ñu tàqalee gaa ñi murid nag ndigal te ndigal mooy la ñuy jëriñ li ma la mën a xamal daal soxna si yéeyu ci yàbb ci la mu ca wax mooy gaa ñi daa am feuille de route bu nu Serigne Béthio tegaloon Serigne Béthio dañoo digal ni nañ fonk màggal gi fonk gàmmu gi xasida yi ak 17 avril màggal gi jàll na nan fexe jëf ci gàmmu gi luñ ci mës a jëf waajal suñu 17 avril te nekk ci xasida yi bu baax a baax ba defee ni ko sëriñ bi daa defee def ci ak leeral rek ndax ñu baree bari ñu ko sëriñ bi defee léeg-léeg ñu am ci ay lënt te lislaam jëm ñi ak ab sëy li nga xam ne moom la ko tëralee bu du woon a sañ-sañ bi sëriñ Béthio am sax doon sunub sëriñ moom suñu yu ci wàllu ak teexaal la ko sut sax ci wàllu sareexa rek day daal di tegul ca balance ya ndax wa ankihul ayyaama minkum was-saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakuunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallaahu waasi'un aliim ñaari jullit
su fekkee dina bëggante ñetti sart rek mooy li ci mënta ñàkk. sart nag mooy loo xam ni su ca amul sëy ba du wér loolu la ñuy tudde sart. baatu sart boo ko déggee ci dara ci islam mooy loo xam ne su ca amul yëf ja day manqué loolu mooy sart mooy condition ci tubaab. ñetti sart yi ci mënta ñàkk bi ci njëkk moom li may wax ne sareexa la ngir ñu xam ne li suñ beetoy def waxuma la sax sañ gi ko sañoon ci defe ko nu mu ko neexe waaye ñi nga xam ne ay téere rek la ñu jàng léeg-léeg ñu juum ci di leen ci dimbali dana ci baax. ndigal sart bu njëkk bi mooy gis na wali ndigalul kilifa te suñ beeto sëy yi mu maye bu defee ne dana ñëw fii dana anata bañ lay danañ ngee digal maye leen déedéet daa am ay jëwrinam yoo xam ne danañ na tànn ñoom duñ def lu dul saa yu ñaari mbokk tali bi bëggantee dañuy doxi way jur yëpp di ko doxi ca mbokk ga ba lépp sonn ba nga xam ne dara des ci lu dul nu ñëw fii ban jot accord kilifa yëpp loolu daa am jëwriñ ñu ko sant te ñoom ñi ci mbooloo mi xam nañ kon isnul wali moo ci jëkk te la ci am la bu ko defee bi di topp nag mooy lan sadaxa can nag mooy li nga xam ne day jógee ci góor gi minimum 22.500 jëm ci ku jigéen gi loola itam seen fekke sax da dul may soxna ku dul mën a yor daa bokk ci sart yi nga xam ne bala laa may gëstu ko xool ba xam man nga koo yor te itam danga ko mën a yore taxawu ko ci ni ko l'islam bëgg ñu bari ci ñun sax moo leen tanal sax sama classe bi yëpp moo leen tanal seeni soxna bu ko defee ñetteel bi rek mooy saxaada yi ñu saway xadd leen ñaari seere yu maandu maye bu ñaari seere yu maandu xasee am manes na koo maye ci néeg manes na ko maye feneen seere yi bu xasee mag 40 personnes sartootuñ te maandu ndax dañ ne ñeent fukki nit mënuñoo ànd ñëpp maandoo nit am sëy bu xasee am isnul wali am sadaqa am ñaari seere yu maandu bu leen neexee sax bañ cee tari dara xutba gi ñu def ci jàkkete te ñu bari defe ne pour ko defagul ci jàkkete amoo jabar léeg-léeg nga dégg naa waaye toog taxaw te baax bi rek barke sin saa yu maye gars yi dañuy caaxaan te xamul ne xutba ci sëy du ca farata du ca sunna du ca sax lu mu sopp doo ko la mooy loo xam ne mëneen na ca ñu yedd leen kenn ko ne ñoo xam ne da cay sa responsabilité ñaan daal di ñaan te ñaan yëpp barke sin saa yu ci man ëpp ci doole nga ëpp ci morom kon yooyu ko leeral nit ñi lu am solo la bu defee nga xamee loolu yi nag Serigne Saliou Mbacké ci boppam Mbacké Serigne Saliou juróom-ñaari yi suñu métier def benn bi dañ koy yor waaye Serigne Saliou ci boppam xam ne ne ñi ne suñu métier mayee loolu tax yaroon na ay dongaam ndax Serigne Saliou ni mu amee donga yu góor ni la amee donga yu jigéen ñu gën leen miin ci saabàcce bi mooy ñi nga xam ni soxna yi boppam waa kër yi ñu leen di yàq bi mu leen yoree ban toll ci am ay borom kër Serigne Béthio mi la woo na ko ñii dañuy samay waa kër toll ci war a dem kër te bu ma sañoon tey sama ñoom bopp ñu ma yar ñu ma leen yar naa leen di jox te yow su ma la ko joxee nga mayal ma leen sa waa kër day mel ne daa génn sama kër dugg sama kër kon benn lay doon Serigne Béthio jël ñëpp di leen may ay taalibe ban ñi ci am ci ba léegi te ni mu leen doon mayee mooy ñii ñuy bëgg a def Serigne Saliou nga xam nga ni lu muy def loo Serigne Béthio ba xam ni nii la koy defee loolee ku xamul sax waroon nga xam ne defi noo baax waaye lii laajure la woon bu waroon def ci ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg ñu juum ci te juum te yooyu mën naa jural nit yoo xam ni daanaka duñ ko yéene waaye ñëpp fi pour di ko leeral déedéet bi ko sëriñ bi def rek la doy waaye ci laajure rek ci ñeneen ñi bu ko defee comme mu daal jëfe ndigal loolu barke Serigne Saliou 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 noonu ñaan ci barke Serigne Béthio ñu góor ñi ñu tudd seeni tur léegi kenn ku ci nekk ak soxna si jigéen siñ la ci toftal sëriñ bi dara nekk seen diggante farata yàlla ak sunna seen yàlla Muhammad def sëy bi mu bokk sëy yi gën a barkeel te def ci njaboot bu góor ak bu jigéen te ñëpp di ay murid saadiq di ay cantaakon yu dëggal yàlla na sëriñ bi def seen sëy yi neex ba taxaajoo yàlla na def mu bokk ci sëy yi gën a ëpp tawfeex bis bii ñu ko defal ngëneel yi yàlla na feeñ ci sëy bi feeñ ci lépp lu ci sosoo ci barkeb Serigne Béthio barkeb Serigne Béthio barkeb Serigne Béthio barkeb Serigne Béthio. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77,
506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.